asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalal sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir xalifa général kullu murid waa daaira Fatahul Ghaffar magi Pari Njaay ak ndawi Pari Njaay ñoo leen di yëgal cant gi ñu daan amal at mu jot ginnaaw bu ñu tëbaskee ba am ñeenti fan ren nag mi ngi tombeek altine le 3 juillet 2023 ñi ngi koy yëgal mboolem ku askanoo Pari Njaay di ko yëgal monsieur le maire Mor Sow ak adjoint yëpp di ko yëgal mboolem tundu Pari Njaay wépp maire Mbayeen commune bu Mbayeen Kër Malayen Pari Guer Pari Njaga Njaay Canaba Pari Siin Pari Kër Baay ma Kodd Pari Kër Shamsu Pari Sëriñ Moodu bu sa Xabbaan Sancu Pari Njaayeen Wàcc Njaayeen Pari Ndukumaan Njaaj ak juróom-ñaari bayti yépp buñ ko tuddee bayti Dakar mu yóbbaale ñépp bari jàmm xumma duñ ko fàtte lim jaay rawaan Siin Njaay tabbu ndemben bayti jéer càmbuñ jarambaan di ko yëgal askano ma Samba ci njiital Sëriñ Ibrahima Samb mi xalifa maam Ablaay Samb di ko yëgal ba tey waa kuréel gii di Taarif ca kanam programme bi nii lay demee bu ñu xëyee danañu fa amal njàngum alquran maanaam njàngum kaamil bu ñu ca jógee daañu dalal gan ña berndeel leen bu ñu ca jógee danañ fa amal waxtaanu diine di ko séq ak sëriñ oustaz Mafari Njaay ilmul faraid bu ñu ca noppee danañ fa amal umsiyatu shi'riya maanaam jataayu taalif bu ñu demee ba ca guddi ga danañ fa amal njàngum qasaid ci njiital sëriñ Basiru Xolle ak sëriñ Seex Jaañ ak sëriñ Murtada Gajaga jàngkatu yoonu murid waa Pari Njaay woote nañ àndandoo wuyu ji wooteb njëriñ ak yiw ak cant ñeel na ku ñëw dëkk bi yiw ak alquran xam-xam liggéey ak yar ak jaamu yàlla gu wér cay dëkk bi ak yiw kuy sàkku barke bu sax ak ñaan gu nangu ñëwal mag ñee ko sanc ci ngor te def fi mbir yu nu naw mbooleem ku yor xaaja joj daf laa xawoon a la jël daw sil ziyaare si fii taasoo ci gaa yi fi aw kon mbokk yi bis baa ngi altine la ginnaaw tabaski ca ñeenti fan ku mën na nga ñëw ku mënul ay haddiyam na fi ñëw